naka nga def ma bàyyi la nga nuyoo ak suñu nit ñi seetaan. waaw maa ngi nuyu ñëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. su amoon lenn loo xamante ni danga ko war a changer wala soo koy defaat doo ko def comme ni nga ko defee woon lan lay doon. loo xam ne maanaam su démb doon tey duma ko defaat. waaw loolu nag mun naa ne dama am sama benn xarit bi nga xam ne moom jabaram saa yu xëyee daf koy laaj lan lay togg. sama xarit bi nag bi mu demee ba sonn ci loolu mu ne jabar ji léegi saa yoo xëyee del togg cere. léegi nag bi nga xam ne dama fa dem heure añ fekk leen ñuy lekk cere ma lekk, ma dem fa heure reer fekk leen ñuy lekk cere ma lekk, ma tegale 3 fan yi nga xam ne cere laay reeree di ko añee. ma xëy nag dem fa suba teel di xool fekkaat leen ñu togg cere ma ndekkeewaat fa cere. bi ma fa lekkee cere jël benn cag-cag ne ko yóbbu ma Kër Massar. ku nekk xam na dóor daan yi nekk diggante arrêt 54 ak M3 bi. moto bi ni may rejjee noonu sama biir bi commencé daw ci laa ñëw suñu koñ xool ndeke yàq naa sama tubay. tàmm nga saa yu ma amee lu ma metti nga may reetaan bilaay yaa bon.